alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi bi nadratin tati lana bi dafari. wa baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk jullit ni yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu. lii benn vidéo bu gaaw la boo xamante ni masala la buñ ñu laaj ñu bëggoon a gaaw tontu ci, amaana ñu def ko comme vidéo boo xamante ni dina mën a jotal ñu bari. kii daf ma laaj mu ni bu fekkee ne dee moom ndogalu yàlla kese la, nit ki mënul dee ci bés bu dul bésu deewam, lan moo tax xaru xaraam? ci laaj boobu noonu mun nañ ko laaj ci lu bari. mun nañ ko yóbbu tey ci bu fekkee ne wërsëg ku nekk li ngay jot mooy sa wërsëg, kon lan moo tax outil bii ñu ne dafa xaraam, outil bële ñu ne xaraamut, ainsi de suite. donc réponse bi day dellu ci ne yàlla tabaraka wa taala ba mu sàkkee wala njëkk muy sàkk doomu aadama yi ci xam-xamam ci la bindee ci lawxul mahfuz ci xam-xamam que ni diw bésu nàngam lay juddu, lii lay def, fii lay jaar, jour nàngam lay dee, barabu nàngam lay deewee. waaye façon bi muy deewee ça dépend. bu fekkee ne ci loxoog yàlla la, maanaam tabiiyan, malakul mawti moo ñëw jël si ko ni ñuy jël see ñëpp, ima feebar wala accident wala leneen. waaye bu dee ci tayef la moom, yàlla dafa wax ci alquran mu ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima. bu leen rey seen bopp ndax dama leen a yërëm. ci baat ci aaya boobu noonu rek dañ ciy déggee ne nit ki loo bëri fitna, nekk ci jafe-jafe ba nga foog ne boo reyee sa bopp dañ ciy deñ, yaa ngi nax sa bopp. foofu la nattu yi ak jafe-jafe yi di commencé, ndax loolu moo tax yàlla ne bu leen rey seen bopp dama leen a yërëm. ça veut dire que ku rey boppam lii dal ci ginnaawam, li koy dal ginnaaw gi yéene wu ma ko loolu. kon ça ne veut pas dire que ne tamit kii rey boppam yéeféer la, déedéet. nit ki li koy génne ci lislaam rek mooy soit mu weddi loo xamante ni texte coranique la, comme tey par exemple mu ci ñëw taxaw ne la rey sa bopp xaraamut. loolu bu baax dafa weddi alquran, ndax yàlla moo ko xaraamal, moo ko tere ne wala taqtulu anfusakum. wala mu weddi julli, wala mu weddi yenent bi, wala mu weddi kenn ci yenent yi, wala mu weddi dekki, wala sax mu ne man gëmuma lislaam. genre yooyu noonu moom mooy génn nit ci lislaam. bu dul loolu bàkkaat bu nit mën ci def lu mën a rëy, am na bàkkaat yoo xamante ne ala foog mu jaar safara wala yàlla mbugal ko ci bàmmeel. lu mel ni rey bakkan, yàlla wax na ci alquran ne in yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. yàlla dafa ne képp ku rey bakkan boo xamante ni jullit la fekk yaa ko tey, sa payoor mooy safara te danga fay sax. mu teg ci ne dinaa la mere te sama rëbb dina nekk ci yow te maa ngi lay préparé mbugal bu tar. kon ala fokk mbugal googu noonu faaw mu tar ko, donte ne du wut charte ne daf fay sax. baatu danga fay sax borom xam-xam yi dañ koy wute, ndax borom xam-xamu islam bii nii muy ahlu sunna wal jamaa ñoom ñëpp dañoo dëppoo ne képp ku mës a gëm yàlla, moo xam ci diine lislaam ak diine beneen budul islaam, doo sax ci safara. bu ñu nee diine budul islaam nag maanaam njëkk lislaam, ku gëmoon yenent yàlla Isa jamonoom, Muusa, Ibrahim, ainsi de suite jamonoom, boobaa kooku même bu defee ay bàkkaat yu bëri du tax mu sax biir safara. naka noonu ku gëm yenent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye am na bàkkaat yoo xamante ni bu ko nit defee rek yàlla moom moo dëxal ne ko dina ko mbugal. rey bakkan ci la bokk, rey sa bopp tamit ci la bokk. ànd ak loolu nit kooku noonu ku ñuy jullee la, ku ñuy ñaanal la. ñu bëri dañ ciy juum ba tax ñu ne nañu leeral loolu, ne amul fenn foo xamante ni sharia wax na fa ne ku def bàkkaat nangam bu génne àdduna buñ ko ñaanal wala buñ ko jullee wala buñ ko suul ci armeelu jullit ñi. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaabi yu dikkal na ko, nettali ko histoire kenn ci saxaaba yi koo xamante ni dafa amoon problème ci feebar ba mënatul muñ mu xaru. waaye ànd ak loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ñaanal yàlla tabaraka wa taala, te yenent bi du ñaanal ku dul jullit, ndax loolu dafa xaraam ci jullit bi. kon loolu yëpp liñ ciy tënkee rek mooy que ne ku rey boppam def na lu xaraam, def na bokk na ci kabaa'ir yi, bàkkaar yi gën a rëy. te tamit amul sikk ne dana dal ci mbugalab yàlla, waaye yàlla mën na ko jéggal ci mbaaxam. li tax ñu neen amul sikk dana dal ci mbugalab yàlla mooy yàlla moo ko wax, waaye yàlla mën na ko jéggal ci mbaaxam. naka noonu bu ko yàlla mbugaleewee safara itam du sax ci safara. waaye nañu xam ne képp ku rey boppam pour naqar, na xam ne naqar bi bis bi mu reyee boppam, naqar bi bis boobu noonu lay commencé. ay xadis yu bëri yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni dangaa jóge koo ci kaw montagne tëb daanu xaru, na nga xam ne
da ngay nekk di tëb di daanu ci safara di tëb di daanu safara xaalidina fiiha wala sax xadis dafa ne xaalidan muxalladan fiiha mooy dafay sax ñu saxal ko ci safara. ànd ak loolu du tee li ma waxoon mooy que ne sax boobu sax ak yàgg la maanaam dina fa yàgg lool waaye du tax mu sax fa ba abadan. beneen bi wax na ne képp ku jël xeej jam ko boppam yàlla dina la dekkil nga yor xeej boobu noonu di jam sa bopp naka noonu tamit ngay jam sa bopp ba biir safara nga doon ku fa sax kuñ fa saxal. nee na képp ku naan poson ba poson bi rey la ainsi de suite genre bépp façon wu xaru bu nit xaroo xaru boobu noonu ni mu mettee woon dee googu moom la ñuy continuer di ko mbugalee ci biir safara ba muy soob yàlla nañ ci yàlla musal. kon ñoo ngi wax ne jullit bi du dee lu dut nit du dee lu dut waxtu deewam jot waaye ça dépend ci deewin bi ndax loxoom daf cee takk wala takku ci. bu fekkee loxoom takku ci moom mënu ci dara te yàgg nañoo gis ku xaru te taxut nga dee moo tax yàlla wax ci alquran li kulli ajalin kitaab maanaam li kulli kitaabin ajal lépp lu ñu bind yëpp dafa am date boo xamante ni ci lañ koy jëmmal wala ci lañ koy dogal. kon nit ki mën na jéem a xaru te fekk du dee comme ni nit di jéemee ut wërsëg fekk du am. man mën naa jug ma dem fii nii ma dugg ci àll bi rek ma am alal bu dul jeex keneen ñëw jaar fa dara du ko ci fekk. naka noonu tamit nit mën na jógee ko ci kaw montagne tëb daanu dee keneen ki tëb daanu fekk dara du ko jot. kon ça veut dire que mbir yi mu ngi làkku ci biir ndogalab yàlla waaye ci biir ndogalab yàlla boobu noonu dafa am loo xamante ni jaam bi yàlla da kaa jox pouvoiru def ak ñàkk a def ak boo xamante ni moom amu ci benn choix. lu mel ni judd ci la bokk ak yeneen dee ci boppam ci la bokk waaye façon bi ngay deewee yow am na nooy def rek ba sa loxo da ci accéder. donc loolu moo nekkoon li ñu ci bëggoon a leeral. ñu ngi ñaan yàlla may ñu dégg may ñu fatxu may ñu tawfiq may ñu imaan ndax ñu gëm ne lépp loo xamante ne daf laa moy yàlla dogalul woon pour mu dal la rek lépp lu la dal tamit yàlla dogalul woon pour mu moy la rek. te boo xamee ne yàlla moo la gën a bëgg say waajur ci boppam kon yow war ngaa ànd ak xel mu dal war ngaa ànd ak xol bu dal ci lépp lu la dal nga muñee ko yàlla ndax yàlla wax na ne li may fay ñiy muñ kenn mënu kaa lim du lu ñuy lim innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. yàlla wax na ne tamit wa man yatawakkal ala allah fa huwa xasbu képp koo xamante ne dangaa wàkkirlu ci yàlla doy na la. yàlla wax na ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib képp ku ragal yàlla dina la utal solution ci chaque problème te dina la wërsëgalee ko foo ko foogeewul ak yeneen aaya yu mel noonu. kon nañu gëm ne saa yu musiba dalee rek yàlla la soob te bu ñu gëmee dana ko teggil ni mu waree waaye ñu bañ a njëkkanteeg yàlla suñu bakkan yi. yàlla nañ ko yàlla defal may ñu tawfiq may ñu fatku bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu da'wana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.